wax tamit ne di jaajëfal Baye Moustapha Bayane bi njëkkee wax ci anasaar bi moo njëkk a génn prononcement jox ñu ba ñimee mën a tàmbali ak daayira bi li nga xamante ne bi daaw bi njàngee ba pare joxu ñoon ko nan boole jënd ko ciment ba ma nga feeñu def nañ ko ay mool ma nga feeñu kon léegi li ci def mooy taxawal te suñ sañoon nag déwén insha allahu su yàlla dogalee bëgg na ñu jàng ñu am xaalis ak saadis kon yéen waa dëkk bépp ñu ngi leen koy yëgal kenn ku nekk bàyyi ko xel kon ñu ngi wàcce ko suñu kàddu di ñaanal ñëpp jàmm guddi fan ak woon ak tawfeex ci barke Serigne Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Cheikh Ibrahima Faye waxtaane nga lu am solo te mooy lu jëm ci xam-xam sàkk ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima sàkku xam-xam day farata la ci gàllu ci loosu bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen kon day war ci jullit bi mu sàkk ko waaye bu dee mag bu demee ba mag te amu ko nag mu sàkkul ko ak njabootam waaw kon nii nga ko waxee leeralal nga nu itam jafe-jafe yi nga xam ne am na ci ak li waral itam ñu yokk fay gi ren ndax 1000 francs lañ daan fay ba tey jii ñii di fay 1500 ñii di fay 2000 indil nga ñu li waral ñu yokk ko te muy loo xam ne wax dëgg yàlla lu jaadu la ndax kenn du liggéeyloo nit ba weer dee nga di ko yéex a fay mbaa nga koy ñàkk a fay waaw kon li waral ñu yokk ko ko wax dëgg jaadu na ñu ngi lay jaajëfal ci leeral bu am solo boobu yal na yàlla dolli leen a dimbali dolli ñoo dimbali ba sunu naal ci Al Azhar ñu am ci lu kaw a njort waaye dégg ngeen ni ko waxee nee na fas nañu yéene balaa école ubbiwaat ñu am xaamis ak saadis du noonu nga ko waxee yàlla na ci yàlla dolli dimbali lu am solo la waaw lu am solo al ilmu imaamun wala amalu taabi'uhu xam-xam moo war a jiitu jëfe waaw xam-xam mooy imaamu jëfe nit ki daa war di jëf waaye nag la muy jëf ko war a xam de bala mu koo jëf waaw kon loolu nga leeral wax dëgg yàlla am na solo lool yàlla na ci am di loolu yàlla barke Xaadimu Rasuul jërëjëf Cheikh Ibrahima Faye sa leeral bi am na solo lool liñ ko waxe woon ci teg la toog kàddu yi dañoo waxaat ne suñu maam góor ba daan dinañu ko jox kàddu waaye yàlla dogalagul mu teew fi Cheikh Abdoul Ahad Seye itam wax nañ ne dinañu ko jox kàddu waaye moom kàddoom dañ koo jébbal maam Thierno Diagne moom mooy ki nga xam ne mooy leeral ci lu jëm ci daayira Munawwirus Sudur waaye incha allah maam Thierno kon bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullah. Bayaan ñu ngi nuyu ñëpp di leen dalal ak jàmm ñaan suñu kàddu fekk la yéen ñëpp si jàmm te bàyyi leen si. naa dañuy jël kàddu si dëggalal président Khadim Badiane moom ak équipe bi mu àndal yëpp di liggéey waaye ak ndawu Badiane yi mu àndal yëpp. waaye Pape ñu lay saar baax di la jégalu xam naa lu si bëri si kàddu sax. xam naa ndigalal lu ma jot si Xaadim wala ñi mu àndal liggéey mais lu si gën a bëri mën naa ne point yëpp wax nga ko man bu ma bëgg a rek leeral suma kàddu mooy mbir mi ñu nekkee di dox am na ñu ko doon jiite seen liggéey bu am solo ñu ngi leen si rendre un hommage solennel surtout nga sànni monsieur Abdoul Ahad Seye doyen oustaz ak ñi àndalal ñëpp tamit moo xam góor la wala jigéen mais incha allah ñu tam bu demee ba sa kanam gis nañ seen ay rak seen ay frère
gis nañ ne ñoo ñu yoroon kat wax dëgg yàlla suñu borom mën na leen koo jébbal ñu def ko xam naa ni ko def dina def waaye ñu def suñu lay kàttan wax suñu àq si loolu tam wax dëgg yàlla suñu borom waa Mbadiane mën naa ni majeure partie bi tant suñu Xaadim Badiane ñu di ko ñaanal suñu borom jàppale suñu mbokk yi ba mu yëpp te kon liggéey bi nga xam kat Abdoulaye Seye moo ko yore woon wala si manque Ousmane ànd mel ni ñoom kon confiance boobu noonu ñu joxoon ñoom ay tëralande ay Mbadianois pur et dur kon nag confiance boobu noonu bëgg nañu joxaat la ko kon Xaadim confiance boobu noonu ñu ngi ñaan suñu borom incha allah mu àggal ñu kon ñu ko joxe si ñun. loolu nag li waral kàddu bi moom bi mu ñëwee dafa wax ni comme ñi ko doon def lan koy defee lépp loo xam ni nga koy liggéey da koy teg si éthique ak transparence li ñuy wax sobre et vertueuse muy ay kàddu yu jub ay kàddu yu jubal ay kàddu yu yamale te yaakaar naa musique boobu ci la nekk dox ba léegi loolu tam moo waral mu depuis mu ñëwee ba léegi muy 2021 alhamdulilah lépp loo xam te ni jëflante ñu ko si ak waa Mbadiane su la mën a yëkkati kàddu wax na ko fan ko war a waxee ba lu war a def si ay bind itam bind na ko fan ko war a bind loolu nag mu am liggéey bu ma santan ak Abdoulaye Faye doyen ak ma xëy bayan ak tant d'autres ñu bokk liggéey bi donc am na si partie bu bëri boo xam si courant mi ngi commencé si 2021 2023 ñu reprendre na 2023 ba si 2024 mais des centaines d'années comme ni ñu ko bëggee suñu borom nag dogal na lii nii ñuy lim moom lan jot ci ay cotisation yoo xam te nii ak ay jaayante Mbadiane ñoo ko jox lii nag kenn ku nekk na nga jàpp ni bu melee ni wala mu aussi fii yow yaa nga sa jëf nga sa lu rafet wax nga sa lu rafet su nekkente ni poos la jox nga ko bu dee kàddu aussi jël nga ko kon nag moo war a moom li ñu ko dénk moom la rek la si man non seulement du jël xaalis bi rek delloo leen ko fan ko wax waaye tam da koy boole ak ay kàddu pour que kenn ku si nekk tam nga mën a xam ne loolu di devisam muy sobre vertueuse éthique ak déontologie loolu tam mu nekk loo xam te du nekk théorie mais da koy pratique boobu noonu moo waral mu jël yaakaar naa ni li lépp def ko si ay dossier li yaakaar naa yàggul ñu ngi ko liggéey si 2023 4 jours yi passé yàggul muy xamal waa Mbadiane ne leen lii nii jàng yi ñuy amal daaw bi nu jàngee ba pare suñu borom dogal na yoroon nan xaalis la sa jiitu woon wax ngeen ko sàng jumaa je Baye Pape wax nga si wax ju am solo jógee si Baye Moustapha yàlla gën a demal ko wér daaw bi nu jàngee dese woon nan xaalis yaakaar naa tolloon na 700 000 si ndigalal Xaadim moom kat mu xam ni moom jullit moom ñetti dafa war a nekk priorité am muy jàng ak école bi madrasa ak jumaa ji bi di grande mosquée ak cimetière yële donc tam mu yëkkati woon benn somme bu am solo yëkkati ko dugal ko si jumaa ji yëkkati ko def ko si Al Azhar toll woon na si 200 et quelques mille euros ko fay si firi mi nga yow def ko tam si armeel yi lu mel noonu monsieur Khadim Ngom xam naa bu jëlee la parole dina si mën a indi ay leeral si loolu tam terewul desewaat nañ xaalis toll si 469 000 francs dans nos caisses ñu bàyyi woo aussi tam si benn institution financière muy banque ñu bañ a tudd tur bi pour ne pas faire de publicité encore tam bi ñu ko boolee ak cotisation yi Mbadiane yi mu nekk 2 169 000 francs lii nag chiffre bi nañ jàpp ni kenn ku nekk sa loxo mi ngi sa xalaat encore mi ngi fii lii nag ñun bu dee sondage yi ni def dañuy wax ne alhamdulilah parce que cotisation yi taux bi daana gën a faible mais nag alhamdulilah ñu ngi war yàlla suñu borom depuis mu son excellence Khadim ak ses kii ak ñi ko jiitu gis nañ si ay changement yu bëree bëri loolu nag mën nañ ko say remercier si benn côté mën naa peut-être que façon bi muy doxa diplomatie la ak communication bi nga xam ak ouverture bi nga xam te ni am na ko tam si fekku dëkk Mbadiane moo xam ndaw la wala mag góor wala jigéen wala nga nekk bitim réew si loolu sax ngeen may ma sargal ndokkalee si bis bi sunu mbokk yi ñu ko doon bokkal te nu féete bitim réew lii itam seen loxo ñu ngi si 50-50 la ñun ñu seesi fii di jël parole noonu ñuy participer ñooñu nekk à l'étranger noonu la ñuy participer kon ñu xam ne que liggéey bi ñoom ñu ngi fële macha allah mais aussi ñun ñoo ko bokk fii ngeen baal ma rek ma cité rek un homme Ada Badiane vraiment ñu doon ko gis mu nekk ku courageux ku engagé l'infatigable mu jël bokk ak ñun liggéey bi kon ñu ngi koy ñaanal moom ak ñam nekkal suñu boom dafa leen xiwal barke ñu bokkaal liggéey bi incha allah bii donc loolu benn parenthèse bu ma doon def si ñooñu pour ñu continuer si dépense itam ñu xam
xam ni macha allah tante bi li mel nii donc Xaadim def na ay dépenses ànd na ko ak ñam ko war a àndal ñu xool ko ba saytu ko luñ xool ni war nañ koo wàññi ñu waxtaane wàññi ko luñ war a yokk ñu wàññi ko kon ñu bañ a cité ay tur ku mel ni sëñ Xaadim Gay moom ku ne xam nga suñ kóol rek moom xam naa suñ poor ak moom sax war naa gën demal waaye nag moom mu ni xamal chaque jour nañu bis bii bisam la bis bii bisam la ñun ñooy xool lu ñu jëflante ak moom wante moom amuñu yental kon moom ñu ngi koy sant bu baax a baax ak Serigne Saliou Diagne tam moom tam dëkk Mbadiane di royu Xaadim Gay si jàng mooy bu am solo loolu te bos tam def nañ si lu jëm tam ay dépenses tam def nañ tam ay carte de soutien ay barkeelu comme noonu ñu ko gisee exemple bi ma si yore la si loolu tam def na ay publicité tam bande annonce si ay groupe de presse loolu tam am na benn somme bu mu génnee yaakaar naa dem na si bu bande annonce wooyu dem na si 40 000 Lambaye TV ñoom tam ñu da ko remercier si kóllëre ngeen am ak ñun ak publicité bi ki yore décoration baax loolu lépp di ay somme yoo xam te ne dañ ko saa génne Senelec ñoom itam ñu la remercier bu baax a baax parce que lii ku ne xam nga courant rôle bu am solo bi mu si suwee ñoom tam ñu defaloon si lombaloon Abdoulaye Khad Seye ñu di ko jaajëfal permettre ñu mën a am benn côté boo xam dinañu mën a garantir suñu électricité ñoom tam ñu ngi leen di mentionné donc di raamati aussi tam ku tane mu talaat seen moom tam du jànkatu xasida ñu koy dalal ak jàmm moom tam am na soog boo xam jëflante ko ak moom tollu na si moom comme payoor la tam du jar ñu di ko tudde ndax yoon am na si yoo xam te ni mayewu ko ñu ngi jégalu bu baax a baax waaye daal xam nañ dépense nii bu ñu ko defee nii sëñ Xaadim ak équipe am si loo xam nag dañ koo natt ba xam ne lu war a mën nekk la lu wér la lu wóor la ñu saytu ko teg si lépp loo xam te ni ma koy tooñe Xaadim nekkul gré à gré ku leen lu si ne kan ko war a jox lan ko jox fan ko war a dugal lan ko dugal toll na si 952 000 francs si biir loolu tam bu ko defee aussi tam du tere tam am nañ une somme boo xam te ni actuellement mi ngi nekkaat si sunu ay kees loolu tam dina tollaat si 1 433 000 francs kon yëpp ñun bu ma xoolee kat li ma waxan sàng chiffre bi da koy justifier damay joxaat dëgg ni kat doo xoolee yéen avancé woon daa og ren gis nañ si yokkute gu mag a mag du ma mën a calculer exact pourcentage bu ñaata moo si yokk mais xam na ne pour l'instant man nañ ni 2 895 000 francs du ma jumul Mbadiane ànd nañ ko yëkkati ko jox ko si Xaadim équipe am loolu te wax dëgg si àll suñu borom ñu nga xam ne fi ngeen ñu woo foofu rek lañ leen di wuy si muy bëgg dëkk bi fula ak fayda lépp loo xam te nekk na kenn ku si nekk ni ko suñu waajur yu waxee nii Baye Pape moom mi ngi ñuy sant mais ñun ñoo leen war a sant di leen ñaanal parce que wax dëgg li yëpp yéen ñu si nampatal macha allah yéen ñu si tàggat kon nag trace bi ngeen jaaral foofu rek la ñuy jaar kon ñu ngi leen ñaanal magi dëkk bépp di leen ñaanal guddi fan ak wér lii mooy kàddu yi nga xam te ni président Khadim waxal na ma jël kàddu ma jaarale ko aussi maa ngi remercier bu baax a baax ñi nga xam suñu ay jawriñ lañu ñu man monsieur Badiane Atou Sarr Mohamed Seye mon ami Badji Sarr Alla Seye yow moom suñu jawriñ nga l'infatigable ndax li ñu wax ni yëpp yaa ñu gën a xam ndax macha allah témoin nga si bokkan nga si ba nga ko doon def lu gën a jëtu lii kon témoin nga si di remercier Talla Badiane ak ñëpp ñu ne moom frère Cheikh Seye ak macha allah ñi nga xam ñoo nekk yëpp si kii ak suñu waajur bu jigéen bi toog itam Xaadim maa ngi jégalu bu baax Abdou Badiane tuuti mënuma continuer cité mais ñoom ñëpp ñu ngi leen ñaanal bu baax Sam yow collègue du bureau nga moon mais xam naa ni ak maas yëpp incha allah bi ndax lii am na solo teewaay kenn ku si nekk am nga yitte mais wax dëgg yàlla suñu borom danoo bàyyi lan moomal suñu bopp ñun ñëpp ñëw si li nga xam te ni ñun ñoo ko bokk moo tax ñu bàyyi kii bi ñëw fii imam yow moom xam naa ne macha allah vétéran nga nan la bàyyi yàlla suñu borom ñaan suñu borom dafa la fasa taxawaay bi defe na Xaadim maa ngi jéglu bu baax ni nga ko defee ak waa Mbadiane waxe ma ne ko ma waxee ko ak waa Mbadiane man naa am sama incompétent wala parce que heure la doomu aadama la man na ma am manqué ba dund ko mais nag xam naa ne incha ni nga ko defee waxee ni ko dina dese si man kon maa ngi jéglu baax da si des yàlla motti la ko di leen jaajëfal bu baax a baax a baax di ñaan guddi gi ñu commencé ko bismillahi rahmaani rahim àggale ko alhamdulilah daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum je vous rends la parole. waaleykum salaam wa rahmatullah maam Thierno jërëjëf leeral gi am na solo andil nga ñu dépense yi ñu fere ci bés bi li ci ëpp andil nga nu ko ba kenn ku ci nekk ci nun mën naa toog ne temps la ñu def ci bés bi loolu nag ci say leeral la ñu ko jëlee jërëjëf leeral gi am na solo andi nga waat li ngay leneen lu am solo mooy ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ñu nekk bitim réew te ànd ak ñun liggéey bi
50-50 boobu nga wax noonu la demee dama ciy cité rek ki nga cité mooy Adama Badiane ak njàmbaaram nëgëni si daaw yàlla dogal na Xaadim mee nekku fi waaye ak njàmbaaram ak ñoom ma xarim yi ak yéen ñëpp ngeen ànd ba président ak ñàkkal nekkam ci dëkk bi feeñul ba bët setee benn faay amul kon loolu ak njàmbaaram la moom Adama waaye seen ak njàmbaare la yéen ñëpp yàlla na yàlla doolee dimbali ba kenn ku ci nekk feddali gi nga feddali sa laxasaay bu mu naax saay barkeb Xaadimu Rasuul kàddu yi am na solo loolu maam Thierno noo ngi lay jaajëfal leeralal nga leeral gu am solo ni ñu ko waxe woon ci ni ñuy teglante kàddu yi sëñ maam góor moom teewagul waaye soxna Ami Njaay mi ngi nii toog nga xam ne mooy yore kàddu yi soxna yi xam naa nag bootul moom bu kàddoom wàccee bu keneen ñëwul xam naa sëñ bi dañuy defal ñaan ñu daldi jàll ci beneen étape di soññit nag ñi nga xam ne ñooy jàngkati xasida yi ni ñu ko waxe woon képp koo xam ne bis bi ñor na la ñëwal fii ñu bind sa tur ku ñu bindu sa tur nag wax dëgg yàlla bul ñëw di siif micro loolu nu ngi koy ñaan waaw soxna Ami Njaay ñoo ngi jégalu bu baax di sàkku nga orienté toogu bi ko defee ñu mën laa jël dina baax waaw kay kon bismillah soxna si salaamaaleykum yéen mbokki Badiane góor ak jigéen mag ak ndaw maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen baalu àq yal na nu yàlla boole jéggal ñu teewoo ko nega ni déwén ak déwénaati jéeg nega ni déwén dàq nega ni ren yàlla yokk xiiwal gi ak man gi gudd gu fan ak wér gu yaram ci kàttanu yàlla sunu borom man Ami nag damaa mënta wax ci mbooloo waaye maa ngi sant yàlla di sant yonent bi di sant sama sëriñ ak ab sëriñam di sant Baye Tafa Badiane mais ginnaaw yàlla yonent man Ami Badiane parce que maa ci gën di gone waaye nag cër bu ma fi am yàlla yonent bi Moustapha Badiane mais moo tax ma am ko ndax xale yi danoo nekk ci dëkk bi di doxal loo xam ne nii neexu ko mu xool ko na ni doxale neex ko mu daane ma Ami Njaay ma ne ñuy réunion fee hôtel si ma ne ci mairie mu daane may woo ma ñëw mu ne ma Ami Njaay ma ne ma li ma bëgg leen la xale yi mënuñoo jiite seen bopp li ma bëgg leen la ma ne mu ne ma nga jiiteel ma xale yi di ma leen organiser loole nag sunu borom daal di ma cay dimbali ma daal di ko koy nungul xale yi fu ma leen fekk muy guddi muy bëccëg su ma nee jóg leen ñu jóg su ma nee bàyyi leen ñu bàyyi kooku maa ngi leen ci sant lu ma def neex na leen lu ma wax neex na leen jeexuñu ma kéecuñu ma defuñu neen xale yu góor it ba ci laaj tey mu jëkk a nekk laaj tey saa nu réunion jàng yi bu nu xëyee réunion bu ngoonee mu ne ma carte téléphone ni ma meer Njaay man mu ne ma ñu de réunion nañu jàpp nañu bis sàngam waxtaanal ak jéeg bi bu ko defee ma woot leen ñu sottente ay xalaat waxtaan saafonte ku ne dem kooku maa ngi leen ci sant di ko ci gërëm bis bii nag yàlla nañ ko teewoon na gën di déwén ak déwénaati jéeg na gën a déwén dàq na gën a Xaadim Badiane moomu yàlla suñu borom def mu ne ci bopp bi kooku moom dama koy bàyyi ak yàlla ak yonent bi ndax ginnaaw su ma toogee fii di wax ginnaaw yàlla ak yonent bi waajuram ak moom ak ak njabootam ñoo tax ndax demal naa ba may dem pastel dan maa wom kon nag su ma toogee ba mën a jóge sama kër ñëw fii toog di wax dinaa leen sant ñaanal leen fu nu bëgg a egg yàlla nañ fa yàlla ak yonent bi eggale ci barke yonent bi bis bii nag mbooleem képp ku ci waaye def ren bu déwénee yàlla na nga am lu ko ci barke yonent bu tedd bi sallallahu taala barke sëñ Saaliw mi ñu tudde guddi gi noo ngi ñaan ci yàlla sunu borom bi yàlla na yàlla doole xiiwal gi man gi guddi gi fan wér-gu-yaram ci barke yonent bi tedd bi sallallahu taala damaa mënta wax nag ci mbooloo waaye sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp ñaanal naa leen yàlla na yàlla doole jàmm ci kàttanu yàlla. jërëjëf soxna Ami Njaay mooy ki nga xam ne moo jiite soxna yi fii ci say kàddu rafet na te itam jotal na wax nga ne mënoo wax ci mbooloo waaye kàddu yi nga wax dëgg yàlla mànkiwul mat na sëkk yal na yàlla yàggal la fi
yàlla dolli la wér itam nga yàgg a jiite soxna yi ñu yàgg a topp sa ginnaaw te déggal la ndax wax dëgg yàlla ku la déggal day du juum man xam naa ci dara waaw jërëjëf Ndiaye sant nanu bu baax a baax bu ko defee itam ni ñu ko waxee woon sëñ Xaadim Badiane moom dinañu ko jox parole bu mujj bi ndax ñi nga xam ne ku demoon sëñ maam góor moom dafa yëg seegul waaye di leen wax ne Serigne Cheikh Abdou Mbousso Ndiaye teew na ci jataay bi ibnu Serigne Cheikh Ndiaye xalifa Serigne Massamba Ndiaye moom Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane moom ngeen gis mu toog nii ànd ak ñun fas yéene gunge wala fas yéene teewu liggéeyab Cheikhul Khadim bi noo ngi koy ñaanal mu gën fee yàgg te gën a wér te yàgg fekke itam liggéey bi barke Xaadimu Rasuul waaye laataa ñuy jox suñu Xaadim Imam Murtada Badiane moom la ñuy jox kàddu gi ndax képp ku dëkk ci dëkk ka nga xam ne moom la fa yàlla teg muy imam war nga ko bàyyi xel ci lu mën a doon kon jataay bi bu demee nii imam toog la gënoon mooy ubbil ñu tëjal ñu waaye yàlla dafa dogal muy door a teew si kon bala ñoo tëj kàddu yi mu tëjal ñu ko ñu door a jox jëwriñ mu mottali des ci kàddu yi Cheikh Murtada moom lay ziyaara bu baax di la wax tafaddal maskura أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا أصلح لي القلب فلتدخله معرفة والحق والصبر والأولى والإجبار حتى أفارق أفعالا مقبحة مع تلازم ما يحظى به الجار صلى الله على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaar di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu yàgg fi loolu te wér ba lim fas yéene liggéeyal sëriñ bi mu defee ko nam ko bëggee te ànd kook taalibe yépp di jël suñ ziyaar di ko teg ci loxool kilifaak dëkk bi sëriñ alxaaji Moustapha di ko ñaanal gudd fan ak wér-gi-yaram ak mboolem rakkam yépp sunu baay paap mi nga xam ne mooy loxoom di léppam teew na fi mel na ni kon lépp rafet na masha Allah yal na leen fi yàlla yàggal lool ak mboolem magi dëkk bi yépp di beral nuyoo tamit sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke mi nga xam ne moom la fi sunu boroom teg muy kilifaak dëkk bi ak sëriñ Mudu Xari Mbàkke mi nga xam ne moo yore daaraay alxuraanul karim ci noonu la ni berale nuyoo ak siyaar sunu xarit sunu soppe sunu sëriñ muy sëriñ Cheikh Abdou Mbousso mi toog di sët ci sëriñ Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ñu ngi koy jaajëfal bu baax ku ne xam na ne démb la woon màggal ak Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ca Mexe kon bu daggee ay yitteem ñëw teew ci dëkk bi ñoo ngi koy jaajëfal bu baax ci loolu waaye nag suñ nuyoo ci mbooleem waa daaira bi ñoo ngi koy teg ci loxool sëriñ Xaadim Badiane Al Azhar nga xam ne bëgg sëriñ Murtala ak bëgg sëriñ Touba tax sax mu jagoo tur woowu sëriñ Xaadim Al Azhar ñi ñépp loolu lan miin ngir yitte yoo xam ne am na ko ci daaraay Cheikh Mouhamadul Murtada ak mboolem ñu ko àndal ñëpp sëriñ Ibrahima Faye di njiit la kon ñoo ngi am mbégte bu baax di dalal gan ñëpp ak mboolem ñi fi teew ci kilifa sëriñ Cheikh Ibrahima moom sëriñ Sam Dula teewoon na fi sëriñ Maxtaar Mbàkke moom sëriñ Mamor Touba Toul teewoon na fi sëriñ Cheikh Abdul Ghafour moom sëriñ Hamidun Daaru Salaam
di sët ci sëriñ Mudu Maamun ñoom ñëpp teewoon nañ fi ak seeni rakk kon macha allah ñoom ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal ak mbooleem njabootuk sëriñ Mbàkke Penda gépp xam ne seen yitte ci dëkk bi ñëpp ko xam kon ñoo ngi am mbégte bu baax di dalal gan yu baax yooyu di leen ñaanal saadatu daarayni di siyaar mbooleem waa daayira bi ñëpp tamit di am mbégte bu baax a baax di jaajëfal bu baax suñu kilifa muy sëriñ Mor Diagne mi nga xam ne macha allah lii yàgg na ko matale lool ñu ngi rafetlu bu baax liggéey bi xëy na kàddooy soññe yi moom dañ koy jëmale rek incha allah ci alhimmatul aaliya muy yitte ju kawe te moo sabab lii mbokk yi nan xam ne yitte ju kawe mën naa àggale nit fu nekk doy na ci rek ñu misaal ne xareeb Badar bi nga xam ne moo tax lislaam taxaw yitte ju kawe tax ndax 300 ak fukk ak ñett fu ñu demee bay jàmmaarloog lu mat junnee nit te dooni yéefar doon boroom doole te yàlla dogal julli ñi gañe nga xam ne kon pastéef ak yitte mën naa àggale nit fu ne ba tax alquranul karim di wax ne kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillahi wallahu ma'a sabirin te sëriñ Saalihu Mbàkke mi nga xam ne moo sabab lii ñu ko daan defal da daan wax ne suñ boroom saa soo dawee wuti ko moo lay gàttandul boppam kon moom sëriñ Saalihu daana wax ne lu jëmut ci yàlla awma cig yàq awma cig defar kon nga xam ne mbir mii ci moom la soqi ko ñu amoon ci ndigalam ñi nga xam ne ñoo ko sumb di ay kilifa jaaroon fi ñeneen ñi ñëwit di mottali foofa ñu jàngat fi ne sos lu baax am na solo ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne tëral nga yoon wu baax nit ña di ca jaar li feek ña nga cay jaar nga cay am tuyaabaay képp ku ci jëf te du yàq seen tuyaaba dara ba yowmal xiyaam loolu kon lu am solo la ñi nga xam ne ñoo ko sabab ma juumut nettali nañ ci histoire ne daana tàmbalee ci ak màll ñoo xam ne dañuy daje rek góob ñu fay leen doonte 25 000 la ñu def ko ca takk seeni rajo ba mu agsi fii kon ñu xam ne lu baax mën naa tàmbalee fu ne waaye yam nga moom mën naa àgg fu ne tamit kon loolu lu am solo la di soññe bu baax ci dëkk bi li ñuy soññe nag lu leer nàññ la tey jii ñëpp a gis tari alxuraanul karim bi foofu laay njëkkee tey jii macha allah ñëpp a gis xale yi alxuraanul karim ju wér jin fi tari te lépp nag di pastéef ndax sëriñ Muudu Xari mii fa nekk umpaleew ñu ci dara duñ toog semaine daanaka te demuñu ca daara ji waaye bis yi nga xam ne sax dañ koy dallu muy alxames ak àjjuma pastéefam may na ko da koy jàngale li may wax sëriñ Abdul Xaadir mii am na lu ko ci leer kon ku mat a jàpp a ngi noonu ku ñun ñëpp a war a gën a jàpp ci daaraay alxuraanul karim ci bu baax ndax lu baax dafa yaatu ndax tey wàcceen fi ab kaamil ci ay jamono jafe woon na lool daanañ ci xaar waa jama càdda ci diir bu yàgg nga xam ne bu amee fii ñu cay barkeeloo ñu néew lay doon wa ma shahidna illa bi ma alim na te bu yàggut bi sëriñ Muntaxa diglee kaamil yi ci 1 heure de temps muy wenn waxtu jàng nañ fi 3 kaamil kon loolu ak dolleeku la in shakartum la azidannakum yal na yàlla gën a dolli tawféex mbir nag boo ko amee ñi nga xam ne ñoo la ko amal ñu sabab ko war nga leen a jàpp fukki loxo ak juróom doonte 2 loxo am waaye lañ cey jublu rek bari gi day tegtale ni kon jàpp bu baax rek kon nan gën a jàpp bu baax ci daaraay sëriñ Abdul Xafuur ji nga xam ne daaraay ñépp la nañ ci gën a dugal suñ loxo doonte am na ñu cay dugal seen loxo waaye na gën a yaatu
ba nga xam ne lépp lu cay bëgg-bëgg sëriñ bi ñu jiim ko caa def ndax yoon yépp ci yàlla la jëm. gannaaw bi may wax ci daaraay Cheikh Mouhamadul Mourtada ji fi nekk ñu gën cee jàpp bu baax ndax lépp lu baax la te it doomi sëriñ Touba di caatum sëriñ bi muy Cheikh Mouhamadul Mourtada sos ko mu doon yitteem lool mu ñëw fii andi ko fi mu bokk ci daara yi nga xam ne ñoo mag ci gox bi kon war nañ ci gën a jàpp bu baax a baax donte ñu ngi ciy jàpp waaye na Pastef bi gën a yokk ndax tey damay wax ne tey jii ku fi xam bay wax jëmmi Seex Muhammadul Mourtada tax ci li ñuy wax ci xam-xam lépp ndax am njàng yaatu na ci Sénégal yàgg na fi waaye nag di wax xam la ngay wax la muy firi moom Sëriñ Mourtada ak Sëriñ Seex Gaynde Fatma lan xam ne ñoo ko fi njëkk a andi ndax ba mu koy sos sax daane dégg wax nit ñi buñ jàngee dañuy diingat wala nàngam waaye yaakaar naa loo xam ne doomi ki sos yoon bi moo ko sos moom amul lu ñuy diingat muy Seex Muhammadul Mourtada radiyallahu anhu yàlla nañ ko yàlla fayal. daara ji nag yàgg na lool ban ko sosee yàgg na te gis naa ne donte ak dox am na ci waaye ci nin ko mën a gën a jàngate mooy dese naa dox na mu ware ndax mi ngi toll ci ñeenti classe safu raabi la yem ba tey jamonooy sëriñ Ahmad Ka nga xam ne jaar nañ ci loxoom mu fi nekkee ba tey loolu la fa bàyyi li mu fi bàyyi woon moo fi nekk ba tey muy ñeenteel bi classe loolu nag du ak dox ñu gis ne ñii fi nekk muy sëriñ maam Thierno Ka macha allah ak soxna Satu Njaay mi fi nekkoon Daaru Njaay ak soxna Maymunatu Juuf mii fi nekk ñëpp ñi ngi jëf seen waar bu baax ndax tey jii ñun yàlla dogal na ñuy teewee conférence yu bari foo dem ca gox bi muy ñaxab wala fu man di nekk ndam yëpp Mbadiane la jëm si muy ñi nga xam ne ci fii lañ jóge li ñuy wax lu wér la luñ fekkee doy na ci sëriñ Fàllu Mbeng mais di doomi sëriñ Mandiaye Mbeng ak soxna Njoleloo mais di doomi sëriñ Daamloo ñoo jël première di centre ci BFM yi weesu kon loolu nga xam ne te fii lañ jaar ci daara ji ma gis ne xale yi génn gi ñuy génn di dem ci yeneen dëkk di loose loolu lu metti la ndax amaana nit su demee fenn di fa loose lépp luñ fay liggéey mënoo faa seetaan ndax comme da ngaa nekk seen kër la ëppoon njariñ nag mooy dëkk bi nga dëkk nga nekk fa looy jariñ nga jariñ ko sa waajur moo ëpp solo ak dox gi ak conséquences yi ku ne gis na ne xale yii di soxna an Isaak soxna Ndey Faatoog ñoom ñëpp soxna Ndey Jaañ di dox fii ba mbootal yenn saa yi nga war a gont loolu metti na trop te lu ko waral ñàkk a yokk classe kon loolu moom lu ñuy def Pastef rek ci leen war a def Pastef ndax da ngay yenn saa yi sax da ngay am kersa ci boo dajeeg yeneen jàngalekat yi ñi fi xam kenn xamuñ ñaataa fi jaar ci jàngalekat koo wax rek mu ne yéen a ngi nàngam ba tey yéen a ngi raabien ba tey kaddu googu dañuy metti lool kon ñépp a ci war a jàpp ba mu gën a kawe kon nañ ci gën a jàpp bu baax a baax donte dañuy yokk ñaari classe mu àgg safu saadis sax baax na mbir nag kenn du ci def li ñuy wax taswif mooy néegal Sëriñ Tuubaa dañu koy aaya lu bari ci ay mbindam danañ def nangam déedéet alxuraan dane fastabiqul xayraati njëkkante leen lu baax kenn du ko yeex lu baax jërut laaj ndigal sax kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax ndax daara ju yàgg la ci daara yi Sëriñ Mourtada njëkk a sos ci goxu Mexe bi bokk na ci te laataa Mexe di ñëw sax man ne ndeke jekk njàngom lislaam yàgg na fi sëriñ Baay Ibra ngay dal yal na yàlla yokki leeram ci suñuy gëstu wax na ne jëloon na fi jàngalekat mu fiy jàng kon xam-xam moom yàgg na fi loola nag barke boobu di des ndax tey fu ñu dem mboolem ñi fi jaar fu ñu dem ca raw gàdde yàlla ni bokk loolu maa ngi koy séeréel mbooloo mi ndax it mbir saa su nekk ka cay yëngu mën na caa xam loo xam ne ñi cay yëngu xamuñu ko ci loolu nag ka cay yëngu it war nay leeral ndax yu bari mën naa doon ñàkk xam waaye buñ ca xamlee rek mën naa am Pastef ba gën a yokk doonte ña nga ca lan man kon nañ ci gën a taxaw bu baax xam ne
mooy sun ndam te lu ci waay def Serigne Mourtala da daan wax ne sama daara yii lu ma ci waay jàppale bu ëllëgee yowmal xiyaam lu ma am danaa ko bokk ak yow daan ñu soññ naan wa'tasimu bi hablillahi jami'an na ngeen jàpp ci buum ak yàlla gi loolu lu ko miin Serigne Mourtala miin nga ci moom aay yooyu wa qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun jëf leen rek lu ngeen jëf yàlla dina ko gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko gis ñi gëmit danañ ko gis ndax tey lu nit di jëf na ko jëf rek te yàlla tax yàlla rek a mat a jëfal te lu waay jëf yàlla du jaawale jëfi kenn inna la nudiu ajra man ahsana amala kon nañ ci gën a pastéef bu baax a baax a baax donte am nañ ci pastéef waaye ñu gën a yokk pastéef bu baax a baax ba nga xam ne insha allah yàlla defal ñu ñëpp gudd fan ak wér ak fekkeektal nga xam ne balay école ubbiwaat lin nisar lépp ñu jiim cee taxaw bu baax a baax ndax xam ne lépp lu ñuy defit moo ci gën a farat yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne al madaris qabla al masajid jàngukaay yi ñooy jiitu jumaa yi ndax lu waaye di xam ci jumaa ak na ngay jullee ca daara ja nga koy xamee kon daara moom lañ war a gën a fonk ci lépp donte yépp mën naa ànd nag waaye nan xam ne li gën a wér te boroom xam-xam yee ko waxit te lu wér la ndax suñ boroom wax nañ ci xadis qudsi dane aarifuuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduni xam leen ma bala ngeen maa jaamu su ngeen ma xamul naka ngeen may jaamoo kon loolu lu war la te fi àddina bi toll ndaw ñi dañoo war a njëkkanteeg ñoom dañuy wax ne seytaane gis ngeen ni mu baree doole inna seytaana yajri fil insaani majra dami seytaane ni deret di circuler ci yaram noonu lay circuler ci nit ki te gis nañ ne yu bari tubaab bi dañu cee dominer bu baax a baax ci wàllum seen civilisation nga xam ne tey ki nga xam ne sax doomi murid la di jàng nasaraan da ngay gis ne tubaab bi la gën a mën a topp nga xam ne lu koy waral ñàkk yarub diine bi njëkkute jëmbat ci moom tey jii boo xoolee ñiy jàng ci nasaraan boo leen xoolee rek da nga leen di xàmmeek ñi nekk ci daaraay Serigne Mourtala yi wala école yi arabe yi duñ bokk sax style ndax ñee la ñuy jàng rek moom dañuy topp li civilisation tubaab yi muy seen aada ak seen cosaan nga xam ne na ñuy soloo la ñuy soloo te koo wax mu ne ab jullit la nag lépp lu nit di bañ ku ko géñ bu mu ko nuru nurul Serigne Touba joxe na ci misaal am na mag mu ko laajoon ne ko nuru nurulu mbir luy àtteem nees kii si ab sindax daal di génn ku ne xam ne ne sindax ak unk ñoo xaw a xeetoo nuroo mag ma daal di rey sindax ba bi mu ko reyee daal di koy réccu ne ab unk la ko tegal Serigne Touba ne ko àtte baa ngoog sindax ba la ko yóbbu la waral ñu rey ko mooy dañ koo jaawale ko unk kon da koo nuru kon looy bañ ko la ko géñ bu ko nuru nurul loolu waxi sëriñ bi la Sëriñ Tuubaa nee na yaa maasara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal yéen waxambaane yi ndax ndaw lu ne mooy fas yéene nekk mag ëllëg nee na su ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital xam-xam bala ngeen a jëf te tey ndaw yi tey danoo yàkkamti njàng mi ñu ci bari dañ koy dog fu mu leen yóbbu réccu rek diw maag moo ma bokkoon classe su ma doon jàng ba tey weesu na moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne waalam bi anna man abad taalluma waqta sibaahu sa yulaaqi nadama képp koo xam ne lànk naa jàng bi muy doon ndaw saa su demee ba doon mag dana ko réccu moo tax nit ku ne war a góorgóorlu ci xam-xam ak xiirtal ci sa njaboot ndax àq la joo xam ne dañ koy laaj suñu boroom ëllëg nit dina layoo ba jàpp ne àjjana la jëm suñu boroom ne waqifuhum innahum mas'uluun arité leen ñu laaj leen faaw ñu laaj leen te boobaa dana weesu kon nan gën a jël njaboot gi dugal leen ci daara yi lislaam yi ñu xam seen diine soo ko defee noppal sa bopp ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne doomu aadama bu fi bàyyi koo ñett rekk a ko mën a jariñ xam-xam boo xam ne da koo amal ñu cay jariñu wala doom ju baax yoo xam ne des na fa di ko ñaanal wala sadaqa jaariya muy gasoon ab teen wala tabaxan ab daara ñi ñe di ca jàng wala bënnan ab forage te gis nañ ne daayira bii
nga xam ne sëriñ Xaadim a ko jiite muy Munawwiru Sudur sëriñ Xaadim it ñu ko ci cant suñ cant ak bopp macha allah ku ne xam ne ne jëf na ci bu baax ak mboolem ñi ko fi jiitu woon si Abdou Lahad Sey ku ne xam ne ne lay warteefam ma ngi koy def ndax bi nga xamee ne fal nañ ko mboolem kuy ab jeune rek fexe ne ba am sa numéro wax ci ak yow nit ki nag wax rek la man ndax laa ikraha fi diin sëriñ Saalihu Mbàkke daan wax nit ki de mën naa tibb di la saxal waaye nag foofu la mën a yem ak yow kon war naa su mu jàll ci biir ku nekk yaa ko mënal sa bopp kon li muy soññe lenn du ci intérêt personnel am lépp ci dëkk bi la jëm te xëy na sax yéen ciy jariñoo mën naa am ñu ëpp ko ca njariñ sax kon nan ko gën a jàppale te mooy jàppale suñu bopp sax noonu lañ koy waxee rek waaye lu ci waaye def sa bopp nga ko jàpp defal wooye falal ko liggéey bi ci lépp lu mu wooteet ñu cay jiima dox ndax nit ku nekk war ngaa def lu lay immortaliser li nasaraan di wax immortaliser jóge fi say aasaar des tey jii mag ñu baax ñi fi nekkoon kenn du leen fàtte ngir seen jëf yan daan jëf tey fu nu waxee Serigne Saalihu Mbàkke xel yëpp dem ci xel koom ak lim defar ci nit ñooñu jógee nañ fi waaye seeni aasaar day des nit ku nekk nag la alxuraan wax wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallahi huwa xayran wa azama ajra ku ne da nga cee war a góorgóorlu jiima jëf lu baax la Serigne Saalihu Mbàkke daan wax ne doomu aadama ji nekk yàlla defal na la ñaari biir muy sa biirub jëmm ji ak sa biir bàmmeel sa biirub jëmm ji loo ci jëfut doo ko ci fekk sa biir bàmmeel nag loo ca jëf di nga ko ca fekk kon nan gën a góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla xam ne moo nu fi indi koo man di dab di ko laaj ne ko lu la indi àddina bu la waxut jaamu yàlla rek wax na la neen ndax suñu borom moo ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun man yàlla binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma te it nag wala taxsibanna allaha gaafilan amma yaamalu zalimun innama yuaxiruhum li yawmin tasxasu fihi al absar bu kenn jàpp ne yàlla dalaa fàtte day dund sa dund rek muy neex tegoo ko ci yoon tegoo ko ci siraatal mustaqim suñ borom nee na wa kulluhumu aatihi yawma alqiyamati farda nit ku nekk ëllëg da nga wéet ak sa borom ba teg ne yow rek la bind kon doomu aadama bu muy nax boppam na xam li ko fi indi muy jaamu yàlla nan koy xamee ci sàkku xam-xam ak jim koo jëfe moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne al ilmu wal amalu jawharaani li xayriya daarayni yajlubaani xam-xam ak jëfe ñaari wurus lan yoo xam ne yiwu àddina ak alaaxira la ni ñoddil nit ki kon nit ki na gën a góorgóorlu bu baax rawatina ci ak ndawam ndax képp koo xam ne jox nga sag ndaw yàlla boo màggee suñu borom sàmmal la sag mag te buñ yàkkamti ñun ndaw ñi ñu ci bari ñu ngi bàyyi jàng waaye buñ ko bàyyee réccu rek la leen di jural Sëriñ Tuubaa waxoon na ne laa tastaxil bir rizqi is rabbul wara mutakaffilun rizqa allazi yataallamu yow mii saa ko xam-xam bul ittewoo wërsëg xamal ne suñ borom moo yor sa wërsëg yow mii jàng ndax tey booy jàng tamit ñi nga xam ne danoo bàyyeen jàng dem ëppalewu ñu la leen mën naa am sax yu bari buñ ko yaakaaree ci yow lañ koy yaakaar nga defal leen ko kon koy jàng taxut nga tardé ci dara kon nan gën a góorgóorlu bu baax fexe ba ndaw ñiy jàng te ni nekk ba noppi ci ñoom it na ni nekk ba ni noppi ci ñoom ndax tey jii tari alxuraan bi waral na ko tari alxuraan bi ku ne xam na ne boo toogee sa doom di tari mel na ne yaay tari xol bu sedd guyu nga ciy am ab sag la te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne wa xaysuma yu basmilu sabiyu fi maktabin yaktubulhu aliyu ca masaalikul jinaan saa su xale bi ne bismi suñ borom da koy jéggal ay bàkkaaram jéggal ay waajuram jéggal ki koy jàng loolu rek war naa tax ku ne gën a yar sa njaboot ci yarub lislaam ñoo ngi jéggalu bu baax kilifa yi xëy na ndigal la rek Sëriñ Tuubaa wax ne laa tafalu shay'an bi gayri izni fal isnu shartun fi qabuli sha'ni buñ ci amute ndigal noonu la ñu toogee ci jataay bi ba ñibbi waaye nag comme ndigal la nag te ndigal moom Sëriñ Baye Jeyloo borom xam-xam bi masha Allah day wax ne ndigal moom caabi la kon nag alhamdulilah yàlla na nu yàlla defal dégg ak topp saxal ñu ci siraatal mustaqim daayira beet yàlla na gën a jëm kanam Sëriñ Xaadim ñoo ngi lay sant ak mbooleem équipe bi nga ko àndal ñoom ñëpp ku ci ne wax dëgg yàlla gis nañ taxawaay yi am na ñoo xam ne bañ gëjee seen kër kenn xamut kañ la te it mbir mi noonu la war a demee ni si mun taxaa wax rek ku dem ma dem ku demul ma dem
mbir mi bu ci kenn xaar kenn, ndax tey boo toogee sa kër génne daan ne cérémonie ba kenn néew fa, dem naa gisuma kenn, bu ñëpp defee ne yow kenn du ñëw. ku ne xam na ne lii waroon naa ëpp. kii wax waxutu ki sées waxutu ki poto, li ñuy wax lépp ci doomu aadama yi la jëm. kon war nañ koo gën a jëmmal bu baax a baax. woote fi moom lu jafe-jafe la, ndax am sa bis benn bis rek yomb na nag wax dëgg si yàlla. kon moom war na ni gën a soññ bu baax ci génn bi. wax dëgg si yàlla lii moom xaw naa ndeysaanu trop ci nii baas bi yaatoo. bu xam naa ne bu fekkee ne nii lay nar a demee xanaa du ñu demee moom di wàññi baas bi moom. ñoo ngi jéggalu bu baax a baax a baax nag. in uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. jërëjëf Cheikh Mourtada wax nga dëgg de, wax dëgg yàlla bu dee nii rek lay demee bu ne boo di wàññi baas gi di ko def genn baas am déet. waaw wax a ngi noonu kàddoo ngi noonu na ci ñëpp bàyyi xel. bu dee nii rek lay far di demee nañu wàññi baas gi di baas genn baas gi rek doy na. bu boobaa mu ngi jéglu lu baax. jërëjëf Cheikh Mourtada kàddu yi mat na matale na ci tàmbali gi nga tàmbalee ci kilifa yi teew ci bés bi yi fi wàcc si tudd nga ñoom ñëpp seeni tur ñu yàgg ànd ak ñun bés gi dinu ci dimbali dinu ci gunge ñoom ñëpp tudd nga seeni tur. jaar nga itam ci daara ci soqali daara, jaar nga itam ci soqali daara jeneen ji di al azhar te ñuy benn rek nag. ñoom ñaar benn lañu ndax xam-xam rek la. waaw xam-xam rek la. al ilmu wal amal jawharaat li xayri daari jubaan jaar nga ci léegi. kon soññe googu nga soññe ci ñu dimbali daara dimbali ñooñ daara itam ñoo ngi la ciy jaajëfal. wax dëgg yàlla lii rek lañ doon xaar ci yow te gis nanu ko. yal na yàlla yokk saw fan te gën laa wéral. yal na la yàlla gën a bàyyi ci suñ kanam te wéral la cànnak nag bu la dara téq bu la dara dal barkeb Xaadimu Rasuul. sant nan bu baax a baax. maanaam jëmm la joo xam ne lu baax rek a ko ñor, lu baax rek a ko ñor te lii may wax ñépp seere nañ ko. waaw maa ngi jéggul sax ci lii may xam naa dinaa ko tooñ waaye maa ngi la koy jéggul ndax ak ngoneem ñun ñépp ko xam. ana ku ko ci xam cib safaan amu fi. waaw kon liñ lay ñaanal mooy yal na la yàlla gën a yàggal ci suñ kanam te gën laa wéral barkeb Xaadimu Rasuul. sant nañ bu baax de, waaw sant nañ bu baax a baax. kon suñu Xaadim xanaa ñu indil la kàddu gi ko defee soo noppee sëñ Cheikh Abdou ñaanal nu. li ñuy wax lépp lu baax rek day am firnde, lépp lu baax rek day am firnde. ñuy tàmbali kilifa yi gis nga ko seize yi dañu fexoon waaye laata ñuy àggal rek koo xam ne dina présenté Serigne Touba mi ci suñu jataay bi donte nun ay taalibe lañ mën nañ koo représenté waaye surtout Serigne Babacar Ndiaye Thiergane ñëw toog loolu wax dëgg yàlla fierté lay doon ci ñun. noo ngi lay tatagal di la dalal di la ñaanal jàmm ak i xéewal barke Xaadimu Rasuul. kon Serigne Xaadim kàddu yi nga xam ne mooy doon kàddu yu mujj yi ci cérémonie bi nga jottali nu ko mbokk yi ngeen dollee teewlu. bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñuy nuyu mboolem mbokk yi taalibe yi ci dëkk bi yëpp di leen siyaar bu baax di leen jégalu bu baax a baax a baax. man moom xam naa kàddu yi du jar muy bari ci jataay bi comme liggéeyu équipe la rek comme ni fi gars yi jaar waxe rek doy na sëkk. samay kàddu dama koy jëmale ci mbooleem ñu nekk ci dëkk bi yëpp maa leen di tuubal bu baax di leen jégalu bu baax a baax ci dérangement yi nga xam ne saa su ne maa ngi koy jëmale ci jëmm yi dëkk bi yëpp di santam bu baax a baax ci bureau bi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi nga xam ne mu cité ku mel ni maam Thierno mu xëri Abdoulahat sëñ Fallou Sarr ak gaa yi nga xam ne ñoo bokk bureau bi yëpp di liggéey bi ni mu demee bu doon man kese du ma ko def mën naa ne fee nii bureau bi ñu fi nekk këyit bi ma yor kenn ku ne yor nga ko kon ku ne mën ngaa leeral bureau bi ni muy dox kon lu yomb la. samay kàddu daal li ciy gën a yaatu mooy sant waa bureau bi yëpp di ngeen xam ne mission bi ngeen xam ne waa Madiane sant na leen ko muy li jógee ci daaw ba jëm ci ren matale ngeen ko loolu moom ngeen war a def kon
ñun ñi nga xam ne ñoo leen dénkal liggéey bi leen santal matala ngeen kon ñu leen di sant di leen gërëm ci ndigal boo xam ne waa dëkk bi yëpp ñoo na ko joxoon ci des nag moom sama mbiri bopp la loo xam ne ak jéggulul gaay def personnellement mbooleem waa daayira bi yëpp xam naa ne man maa leen di sonal bu baax a baax ci laaj moom loolu maa ngi ci jéggulu bu baax a baax di jéggulu itam mbooleem njumte boo xam ne dama koo def ci liggéey bi te waruma ko na def maa ngi ko jéggulu mbooleem waa dëkk bi yëpp di leen jéggulu maanaam mbooleem décision boo xam ne dama koo jël te ñu benn ci ñenn rek jël ay ne lii waru ko na def maa ngi koy tuub bu baax a baax xam ne bëgguma ko noonu lépp loo xam ne daal def nañ ko ci daayira bi man damaa njort ne lu ma bëgg lu baax rek laaj bi lépp loo xam ne nag njuumte la nag moom waaw jël naa responsabilité xam ne maa ko def waaye maa ngi koy tuubaat di ko jégalu bu baax a baax ci suma digganteeg yéen ak sama digganteeg suñu borom di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf. jërëjëf sëñ Xaadim wax dëgg yàlla dérangé woo kenn jóg leen ñu liggéeyal seen Tuubaa loolu du dérangement ci kenn wala bokk gàttam xel a ngi noonu dérangé woo kenn da ngay soññe ci ñu liggéey rek. maa ngi jéggalu bu baax daa wali yóbbante na ma ay kàddu ci sant waa Safinatul Amaan ndax at mu jot ñu teew ci ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax waxoon na teyit koo xam ne ci daayira Sarsara bi la bokkoon jumut soxna Ndey Fall la tudd teewoon na daaw daa génn àddina ñu ngi sàkk ku ne jàng faatiya ak ñeent fukki lixlaas ak benn xam ne suba leen koy ñaanal loolu moo na ko yóbbante woon ngi tuub bu baax. sëñ Murtala loolu ëppoon naa ñàkk a jottali Safinatul Amaan moom mooy gaalu mucc gi gaal gi nga xam ne am na sécurité jëm aljanna yàlla na ci ñëpp tàbbi te àgg aljanna barkeb Xaadimu Rasuul. Cheikh Ibrahima Faye mi ngi jottali mbooloo mi ci sëñ Mbàkke Penda amoon na yéene teew waaye yàlla dafa dogal kenn ci waa këram doon yeggale soxna muy sëñ Moodu Mbàkke suba incha allah loolu moo tax te xam nga loolu dafa